waa ji maa ngi lay ziar bu baax di ziar Ndiaye di ziar waaw ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu rek waa Ndakaarook waa Thiès ak ñëpp rek waa Touba Mbacké ñu ngi leen di ziar di fa nuyu sama benn xarit boo xam ne nit ku bon la woon waaye léegi nit ku baax la ñu naan ko Badou Gaye. sa xarit la woon waaw sama xarit la woon moo nekkoon sunu góol ba ñuy nawetaan jamono yooyu moom yam daan def. kooku sonal nga ko. Badou Gaye. non ki ngay wax moo nekkoon seen góol ba ngeen nawetaan. waaw Badou la. kookoy Badou Gaye dafa am yu ma ko xamal nag. te damaa yor vidéo yi. Ndiaye wan naa ko sax vidéo yi. mun na kii suturaal ko rek. te su may dugg Touba Badou damay woon ne ma dégg naa yaa ngi dugg Touba waxal loo bëgg a añee rek ma def toggal la ko loo bëgg rek waxal bala ngay dem parce que yow xam nga da ngay waaru. kooku sa waay la. Badou Gaye la kooku sa waay la. ah sa waay la mais xam nga rek. maa ngi ziar même yow mii sax am na yu ma la kiyal temps yi. man mii tamit am na yu ma la kiyal de li nga ne lépp maa ngi ci. waaw maa ngi sa ginnaaw nag te incha allah dinaa la bett Ndiaye maa ngi ziar. maa ngi lay delloo ziar ba maa ngi nuyu Badou Gaye comme ñëpp a ngi koy nuyu naa ko nuyu. Baye Badou waaw. maa ngi nuyu Ndoye Bane maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp daal. ay ci am na solo. da nga koy woo ni kon li baan yor yëpp jox na ma ko. ginnaaw ngaabu laa dëkk te yaa ngi Touba bu ma gëj di woo. waaw dëgg la de. defal li ma la wax rek. waaw su ma xamee ne sama xarit nga rek sooy dugg si Touba moom foo jaar mu am du defee yow day yaakaar ne li ma yor jox naa la ko. nañ dem. escroquerie la. Badou rek am problème. Bane li ngay def ni escroquerie la. Ndiaye. Bane. avant nga doon jëm am permission sunu xale ba nga xam ne dafa judd woon am ñaari sexe ya xam nga ñu ngi ci doon waxtaan. bu baax a baax ñu ngi ci doon waxtaan lépp sotti na. li ma doon waxtaanee passé nga bay ree yi metti ya ba ma naan wax nit les résultats de xalaas nga ree ba daan suuf. xalaas day am ay résultats yenn saa yi dañ koo fàtte woon démb la waroon a jàll sax moo tax ma ni nañ ko indi évacuer ko xool ni fi mu jaar. suñu jaar yëpp dara umpule ci. waaye dafa am ci ñoo xam ne bëgguñu ñu leen tudd. ñu leen tudd. wax dëgg yàlla bi moom xam na ñi ko jàppale depuis Thiès ba fii nii ñëpp xam nañu. mooy foofa noonu ñu doon waxtaanee. voilà fa doon waxtaanee. sama xel dem na ci làmb ji. waaw en tout cas daal. kontaan nañ ci ñëpp sama xel dem na ci CNG. bàyyi réer naa de. waaw am problème. réer naa de. déglul xale déglu rek. waaw soxna si yow la sa doom bi amoon ñaari teg ba nga ñëwoon xalaas ñu doon laaj naka nga mujj. waaw maa ngi sant yàlla bu baax di leen gërëm di gërëm waa rajo bi di gërëm jullit yi yëpp man maa amoon problème boobu dem naa hôpital ñu xool sama doom bi yàlla def ñu opéré ak jàmm ak salaam ñu génn ci boole ak jàmm yàlla def tam docteur bu baax toppatoo sama doom bi manqué wuñu lekk manqué wuñu naan manqué wuñu ñu jàpp ci te yàllaa tax maa ngi ñaan yàlla nag yàlla moo am fay. moom ñaari sexe la yoroon bu góor ak bu jigéen ba léegi naka lañ ko mun def ban lañ mujj. léegi jigéen la nekk. waaw moom soo ko xoolaan sax jigéen nga ko daan teg. waaw forme jigéen la yoroon kanamu jigéen la yoroon. laaj naa docteur ñu ko opéré ñu ne waaw yàlla baax na léegi moom correct de jeex na dara nekk. waaw dindi nañ bu góor bi. ñu ne ma léegi boo amee jëkkër moom day siif te instant yi sax ñu indi posé. waaw sant yàlla bu baax. lii kay fu ne jaar naa ko depuis mu toll am fukki at. waaw. maa ngi daw ndaxte bi may jóge nii damaa demoon ci benn fajen xale mu ne woon naa dem hôpital ma dem hôpital bi ma demee hôpital mu jaar la ma foofu daal ñu ne ma ba Dakar boobu na fekk ama mooy ma ñëw di ko wax ni ñu ne ma lii moom xaalis bi bëri la ma ne ko waaye sant yàlla nag ci lañ ma boole ak ndaw si bu dëkk Thiès kooku tam mu yabal ma naa ñëw Thiès man ak moom tamit kooku tam maa ngi koy jaajëfal bu baax di ko gërëm di ko sant mbokkam yëpp waaw léegi nag noonu lañ doxee ba yegg fii nii tamit maa ngi sant waa xalaas bu baax loxo passeport yi ngeen ma teg moom tamit teg na ma si loxo yu baax taxaw na ma ba opération bi pare ak jàmm sant waa xalaas yëpp ku ma ko waxoon instant bi nii lii dina denc ci sama doom bi du ma ko gëm ndaxte bu mu duggee opération ba mu génn ñu ne ma kaay xool sa doom bi ma ñëwee laajte docteur bi ma ne ko ay docteur est-ce que li sama doom bi dañ na ci moom ma ne ko est-ce que sama doom bi deesee ñu ne ma deesee ci laa jooy ma sant yàlla gën a santaati yàlla te ma ne kon maa ngi sant yàlla di gërëm waa xalaas di gërëm waa Passepartout di gërëm xale bu góor bu dëkk Thiès di gërëm mbokk jullit yi yëpp. waaw maa ngi sant ñëpp ñi ma jàppale. maa ngi sant nag waa rajo bi tamit di sant xale bu góor bu dëkk Thiès bi tamit moo tax ma xam waa xalaas moo ma jiite ju baax ba ma xam. yoon yi may jaar ak yi may dugg yëpp moo ma ci dugal sant yàlla bu baax di sant waa xalaas sant fépp mbokk jullit fu mu nekk maa ngi koy sant di ko gërëm ak waa hôpital bi tamit yëpp. waaw ana xale bi. xale baa ngi nii. alors. waaw sama jarbaat na nga def.
maa ngi fi. yaa ngi woon ku mën na def. waaw. ku mën na def. waaw. ah léegi noonu loo waxati. alhamdulilah. léegi kay maa ngi sant yàlla bu baax a baax. affaire yi ba méttiwul. non méttiwul bu baax. waaw kay kontaan naa bu baax a baax. moom naa gërëm sama yaay bu baax. gërëm waa xalaas ak Passepartout ak Sigmaké Thiam. ñëpp gërëm naa leen. ak waa xalaas ak Passepartout ak Sigmaké ak waa hôpital bi ñëpp. toppatoo nañu ma bu baax jàppale nañu ma bu baax ba mu. waaw kontaan naa ci yéen nag kontaan naa ci yéen normal barki yàlla. te moom li ngeen ma defaral. ma leen ko yàlla fay noonu mu gën a baaxee. wallay xaw ma nag xalaas ni la amee woon njëriñ. sant yàlla bu baax. man nag leen dong moo ma ci metti mooy ku def lu baax ne bu ko kenn tudd ak bu ko kenn wax loolu waaw. gis nga ñi koy def. te kenn du leen tudd. te dañuy wax dañ lay dànkaafu sax. soo ma tuddee. soo ma waaw dootoo leen ma dégg. man kay xam naa ci dara ki def lii. waaw. def na ñeenti at xaw ma juróomi at. astu mbenn cubb. moo amoon benn cas. xale bu jigéen bu nekk ci yi problème. mu jaar fi. ki def lii tey. defaat ca la ko war. ba def ci opération. taxawu ko. waaye comme li nga wax rek comme bëggul ko ko wax. buñ ko ko waxal. nañ bàyyi noonu. xëy na bàyyi koog yàlla rek xam na moom loolu moo tax. bàyyi koog yàlla rek. waaw mais yàlla na ko yàlla fay daal. mais tamit ñi def lu baax faam leen koy waxal te tamit ñi def lu baax nañ leen bàyyi encouragé leen ñuy def lu baax. di leen encouragé ci ñuy def lu baax gis nga nit bu jugee. Sénégal nag def lu baax di def lu baax waaw waaw la de. da nga koy encouragé parce que dama gis benn acte bu xew démb suñu banlieue ñun nga xam ne ñun ñoo ko moom. première dame ñëw di def lu baax même bu ñu amee ay problème nanu ko réglé. ba première dame ñëw di ñu dimbali ñu jël li nga xam ni peut-être mooy ndimbali noonu lañ ko mën a wooyee. encouragé ko tàcc ko ba mu dem après ñu réglé suñu ay problème loolu moom waaw foofu moom li may ànd ak yow bariwul. mais loolu moom dama leen di ñaan. defuma ko sax ndax première dame yàlla xam ne mos nga koo gis. mais jëf ji mu def. acte bi voilà. man acte bi laa wax. xam nga par exemple maa ngi fàttaliku. Viviane Wade. dañ doon wax naan yëgul nit ñi. loolu lañu daan wax yëgul nit ñi maa ngi am na benn ndaje boo xam ci moom la njëkk a gisee gel alcoolisé. mu toog ci ndaje ñëw toog jël gel bi def ci loxoom ba mu xëyee journée yi dañ ko ànd. dafa xeeb nit ñi bu la nuyoo day raxas loxo yi. ñu bàkkee ko loolu ba mu dem moo yëgul nit ñi ab tubaab la. kii ñëw am lu daal tey bu toogoon. dañu ni daa toog. mu gàddu li mu am gangaree ko topp naaju xuus ci ndox mi même bu fekkente ne la muy def gëmu ko wala ngistal la ak lu mu ci mënti doon. ngeen dem fekk fa seeni problème da ngeen koy toogaale ba lim leen andil ngeen sant ko parce que nee nañ ku dul sant nit. doo sant yàlla. mais ak kuñ mën di yuuxoo laa la wax de. jëf ji moom rafetul. te am loo xam ne day découragé loo nit. yuuxu nit sax. yëfi baadoola. déet non nit sax bu la tooñee. ñoom ñoo santaane ci constitution boo amee lu la naqare takkal sagar yu xonq. waaw manifeste. waaye léegi nañu bàyyi ba wéet ak ka leen ko def. waaw. waaye gan ñëw. waaw yaa ngi ci coona. waaw mu gàddu li mu am. waaw ñëw andil la ko. pour xeet li rafet kay mooy jëlal ne ko merci. après nag léegi boo demee kala tooñ wala ka nga des ak moom nga wan ko li nga koy mais xam nga man de su doon man du ma fa delluwaat. heureusement ba ma dee pauvre nag. waaye su doon mën a ma gàddu sama ndimbal yóbbu diiri sama saako ceeb ba kër Aba dem mami di ma yuuxoo ko takkal sagar yu xonq. loolu ma gisati. loolu kenn du ko def. kuy ñëw waxuma la sax kuy ñëw indaale ay teranga. Sénégal te xoolal. non rafetul de xoolal ña la naan yuuxoo leen ko. wala ña la naan sànni leen ko xeer. nekkuñu ci mbënd mi. ñu ne ñoom yuuxoo wuñu ko. peut-être seen homme politique yi nekk foofu la ñuy yuuxu mais daa rafetul daal nañ ci bàyyi xel rek. c'est que kenn daa warta yuuxoo kenn. déet am na ñu jar a yuuxoo nag. kan ñan ñoo jar a yuuxoo moom bu la tooñee wala mu tas sa yaakaar. ba la ngay séentu ci moom gisoo ko. waaw am nga droit ñaxtu ko. non mais ñaxtu la rombee mën nga koo wan ne ko li yow neexoo ma. waaw d'accord donc kenn warta yuuxoo kenn moom ànduma ci. dama ne. waaye dama ne. waaw man tam ànduma ci li nga wax xam nga lu tax. waaw c'est que nit ki mën ngaa manifester li ngay manifester. wan li nga yuuxoo moom benn ci baaxul dafa amul classe. mais violence kay maanaam dañuy wax violence kaasal li ngay kaas. kaasal li ngay kaas. manifester pacifiquement li xew ci Sénégal gi ñëpp ko xam. mën ni maa ngi fii état bi mooy responsable ñi ngi ciy jéem a góorgóorlu mais gars yi ginnaaw ñi ngi ciy jéem a góorgóorlu bàyyi leen ñu góorgóorlu mais su fekkee ay yuuxu da koo faj. yuuxu faju ko sànni xeer faju ko mooy xool nu ñu jégee. mais yuuxu dana génne naqaru xol baan. naqaru xol. man yuuxu yi dàquma ko de. nañ yuuxoo ku leen neex mais jëfin wee rafetul. yuuxu
yuuxoo nit daal yëfi baadoola la. déedéet ça dépend ci ku ñu yuuxoo. ak ku ñu mënti yuuxoo. boo nee gan indi nit jugee fa mu ban yow mii la. boo nee nit jugee fa mu jugee. man nga yuuxoo yow pour jàppale la. man nga yuuxoo nga koy yuuxoo yëfu baadool la d'accord na. waaw waaye bul ne yuuxoo yëfu baadool comme la naqari kay yuuxu ko nag. waaw ku ne indi trang kay moo tax may wax. te ñu yuuxoo yóbbu loon ne teraanga de. lu mu yóbbu. kooku nañ dem garaaw la yeneen considération lay andi. ayca baax nañ dem ci xalaas bi nga xam ne moo ci topp. Njaay démb. waaw waa ji jële woon xale ba Ndakaaru yóbbu ko seen dëkk yóbbu ko seen kër yóbbu ko seen biir ne kanamu papaam di gis yaayam di gis ñëpp di gis. mu fàtt kenn wax ko dara. ba xale ba jékki-jékki naan ko damaa ëmb. ëmb ma damaa ëmb waaw déglu ko. man dama fay jógee papa ñu ngi àndaat ay quelque temps mu may tooñ naa ma dama ëmb ma ne ko booy ma ne ko léegi da ngay kaf wala kafoo mu ne ma kafuma bu demee ba si yàgg mu ne ma dama la doon tooñ rek dalu ma suñuy waxtaan ba si yàgg mu ne ma dama ëmb mu demee ba si yàgg mu ne ma doo foo rek mu dem ba man tamit jàpp naa ne kii dara jotu ko man lay mbala quoi. après nag bi dernier jour bi ma koy expliqué ñu dem ba benn instant sam papa tamit commencé ñoo soupçonné ki kër gi bi ñu sam papa commencé soupçonné mu woo ma ba ma ñëw mu ne ma yow loo sekk diw ma ne ko sekku ma moom dara ma ne ko waaw mu ne ma mu woo ko ne ko loo sekk moom diw mu ne ko sekku ma moom dara après papa bi ne soupçonné ci kër gi soupçonné ñu lu yàgg sama maam nag topp fi ne woo sam papa ne ko léegi nag xale bi mënutul nekk ci kër gi ne dellu ci ay mbokkam affaire yooyu léegi tamit man tamit ma xam ne caaxaan jeex na ma ne ko sam papa woo ñu ba ñëw mu ne ma léegi damaa bëgg kii mu nga dellu ci mbokkam xam nga expliqué affaire bi tamit xawoon na métti suñ côté di séance boobu noonu léegi ma ànd ak moom bi mu demee moom sax moom moo jël bagage am avant may génn sam papa bi muy wax sam papa indi fa wax yi ko mu génn jël bagage am dem bi mu dem gisuma ko man tamit sama xel ma ne kii nii nga xam ne nag diggante bi mu fi toog léegi nii ba léegi sama jëmm ji moo tax man mu toog ak man ak li fi mu jaar ak ay mbokkam ñëw bàyyi ñoom ñëpp ñëw sama jëmm ji toog fi su ma ko nee demal moom du dem kon moom bu sama papa ñëwee ne ko day génn kër gi ma bàyyi ko mu dem moom kese kon ma gore di léegi nag si laa ko dabee moo ko dabee fekk ko yoonu garas ma ne ko ndax dangaa yor paas mu ne ma yoruma paas man tamit boobu yoruma woon dërëm sama poos ma ànd ak moom dem sama kër benn sœur sama sœur bi yëkkati 1000 francs jox ma ànd ak moom dem ba Dakar mu ne ma léegi ginnaaw 1000 francs yi nga yoroon te ñun ñaar ci lañ paas léegi da ngay xaar ma ànd ak yow ñu dem sama kër patron bi su ma demee li jënti la paas bi jox la ko nga ñib si biñ demee kër patron bi ma toog foofu ma toog ci buntu kër rek avant may yegg ci kër patron avant may yegg sa laa toog ci benn paie bi ma toogee foofu tegante 10 heures ba ay midi gisuma ko ma ne nag kii dinaa ñëwul ba léegi léegi ñu ni ma da ngay ànd sama kër patron bu ñu àndee sama kër patron ma di jënti la paas ma tourné léegi bi ñu demee ma toog buntu kër patron bi lu yàgg gisuma ko ndeke boobu gars yi dañ ko déclaré woon police ba mu ñëwee rek gars yi woote police gars yi jësi ko biñ ko jësee moom tamit mu bàyyi ma fa mu toogoon di gars yi di ko laaj fu ma nekk mu leen di tourné si leen sànni man maa ngi toogoon foofu léegi après finalement man tamit ma toog ba gisuma ko ma ne comme it naa dem di jënti sama bopp paas ñibbi ba ma gisutuma ko naa ñibbi bi ma ko gisee ndekete boobu tamit wër nañ ba sonn après finalement moom it ànd naa bàjjanam ñëwaat ba suñu kër fekk fa sama yaay mais boobu fekkuma fa man tamit fekkoon na ma voyage après man bi may voyagé ma gëj a diggante moom lool bi may ñibbisee lu tolloo ay semaine si laa ñëwaat sama yaay ñëw moon expliqué am ne cas bi demee yëpp bi ma koy woo masul sax ay 3 jours 4 jours ñu woo ma ne ma am na doom. dégg nga. xale ba ëmb na ba am doom mais moom it dem na ñu jéem ko koo ñaan mais affaire xeet ak yooyu noonu ay tëgg nga ak geelu nga ak géer nga ak tukulóor nga ak séeréer nga. moo tas réew mi de. moo tas réew mi looloo tax fi mu ne nii waa ji mayuñu ko déglul waa ji bi mu tukkee ba ñëw. léegi ñu waat sama yaay ne ko léegi jaratul ngeen def seen xel ci yooyu liñ bëgg daal mooy ngeen yónnee te ngeen wax ñu ki ngeen tuddee seen doom ñu tuddal leen seen doom. ma ne ko waaw man tamit ma ne expliqué moom ba ab maire bi ba sonn maire bi ne ma duñ def loolu parce que ñun seen kër ga daal doo fa teg sa tànk wax ñu ki ngay tuddee sa doom ba sa doom feree ñu indil la ko man tamit ma jàpp loolu léegi bi ñu jàppee loolu ba jour tudd gi ba ñu suba la tudd si guddi gi moom yaayam ma woo ko mu ne ma kan ngay tuddee sa doom
ma jox ko tur bi ne ko tuddeel ma ko sama maam Khady Ngom léegi bon après boobu bi ma xëyee ma dina woowaat ni ma tuddee nga ma tudd ko ndax tuddee nga sa doom bi même dootu bu ma ko woowee sax jotuma ko dama ko doon woo mère bi ndax laaj ko kum ndax tuddee na ba pare wala déet mu jot sama ki nga xam ne moom la amal doom moom la ñu wax Adel John léegi bi ma ko jotee moom bu dama ko allo rek mu ni ma yow lan nga sekk sama yaay ba di ko dépassé affaire yoo te man yëguma sax fu waxoo xam naa ni yaay ji moo ko jaxaseeg man ma ne ko lan laa wax sa yaay lu mu la ne moom laa la ko wax mu nangu ma déglu man tamit ma coupé sama téléphone bi ma coupé téléphone bi di woote waat ñu jotuma ko ba fii may waxee yow nii ça fait 2 ans 3 ans sax 2017 la woon 3 ans la mënatuma leen a jot mënatuma leen dégg te ñoom ñu ngi ak sama doom musuma koo gis te bëgg naa gis sama doom lii daal mooy sama pexe. waaw foofu nag moom mooy fi nga xam ne foofu lañ defee erreur ñun nii ba tey jii mu bokk nañ ci li nga xam dama koy regretter muy que ni sama yaay dama expliqué ko ba mu ñëwee si guddi ga ma koy expliqué ni ma sekk ak moom yëpp ma ne mu ne ma sama yaay ne ma est-ce que yow pare nga pour def ko soxna ma ne ko waaw. tamit boobu sama yaay tamit lii ci am nii séntu ko ci woon parce que boobu xamoon na ma man daanu ma dof fii ñàkk fayda mosuma ko woon def même lii am nii sax man mi sax ma bett mu ne ma ginnaaw bëgg nga ko bu bëgg ko nag te moom it jaral nga ko muy déplacé wu dëkk ba dëkk danga koy bàyyi nit mu toog fii nga dalal ko bu xëyee nga wutal ko liggéey mu liggéey léegi nag sa papa moom yaa ne ko man sama rakk la boo xam ne Jurbel la jóge daal su ma nee ne ko doomu diw la temps bu mu fiy toog bu ñu demee nag ba yàlla defal ñu luñ bëgg li ngay lijjanti sotti li may lijjanti sotti naa ko expliqué li nga sekk ak moom mu doxal la ko ma ne ko non kon noonu la man tamit ma ni sama xel bu gàtt ma ne kon maire bi ni mu expliqué nii tamit moom moo fi solution te fi mu ne nii kii bu ma ko bàyyee mu dem xaw ma fu ma ko dugal te moom amul fu mu dem nañ def noonu. Njaay ban ndaw si lay wër ak doomam xale bu jigéen bi gel bi mi ngi tudd Adel Jong bébé bi mu yor mi ngi tudd Khady Ngom waa ji nag ba mu ngéntee ba tey waaw Adel John waa ji kay Adel John waa ji kay dañ koo ngénteel waal boo joxee tur daal la joxe dañ ne ko bu fi ñëw waa kër ga ngénte moom mu joxe tur. du ngeen ngénte ci jàmm de. na posé wu ñaari question waaw ndax ka mu ngénte moo ko. foofu leen daje fu taliba mën di jëm. dëgg la de ni mu dikkee la dem. loolu dëgg du yàgg. benn bi stop mooy ndax moo ko. et puis man jigéen bu nekk. boo sañoon sa doom di gis baayam. dëgg la boo amee mat wala fu lay privé ko baayam. ça veut dire que. yaa am na ëmb communautaire lañ la indil. gis nga ko rek waaye xamu ko. cas communautaire la. Njaay moo en tout cas tamit li anniversaire communautaire la. waaw taxaw mooy sa waay sunu waay soppe sunu ko xarit la soppe waaw soppe c'est que lii war na ko soppe war na koo théâtre xale bu jigéen nga for ko jël ko dugal ko sa biir kër sa baay di xool sa yaay di xool mook dëgg ndeefa yam xam nga luy ndeefa xam naa ko booy bii dafa dëgg ndeef ay ginnaaw kër la non voilà ça dépend ci rek mooy ndéef ndéef yi daa am solo de. dafa am ndéef bu tàng ak ndéef bu tooy. ndéef daal daa am solo ndéef la. waaw en tout cas na ko waa ji théâtre. Ibrahima Mbaye waaw na ko théâtre ñu koy mais dinaa ko booleeg jabaram parce que vraiment li mu defoon kër Mounas Tour du monde. kan soppe non nettaloo ko non bu ko nettali man tam du ma nettali bi ma bu ko nettali de. jox ma ko ji mais nañ ko souhaité joyeux anniversaire rek. non soppe day déconné dafa soppe def. soppe yàgg naa déconné nag de. daa la wax lam fa def. waaw joyeux anniversaire mais ku yàgg déconné nga yow soppe. léegi su ministère bi waxee ba pare rek. waaw dem dëgg waa ministère ba. Con la Alexandre Garuza Zori Victoria Gori président de la République ci la République muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique situé dans le quartier de Dakar Plateau capitale du Sénégal construit en 1902 oui sama ne pale waxoon naa yàgg mu nekk la résidence officielle
chef du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye Wade 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi nu xaarandi ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko kan la war a doon fan lay woote salaamaaleykum. allo waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi na nga def. sant bu baax. ça va maa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax alhamdulilah. Ablaye Diaw Ablaye Diaw bu RFM. Ablaye Diaw reporter. waaw Ablaye Diaw reporter match football ba. sëñ Ablaye lu waraloon sa na nga maa yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax. alhamdulilah. est-ce que mën naa am président. non dafa jàpp nag dafa jàpp. léegi mën naa la yóbbante ci moom. waaw moom a fi teg de Diaw. waaw d'accord dama ko bëgg a wax rek ni. gis nga ñun li ñuy gis ni ñi nekk Sénégal. di reporter match yi. ñu bari dañ ñuy déglu fii ba extérieur. waaw nee naa la gis nga Barcelone. Messi bi mu waajalee pour dem. man de l'avance waxoon naa ko ni. bu jarul muy dem. waaw jarul muy dem. ndax Messi. daa nekk koo xam te ni. la mu mën a andi ci Barça. pour nga am keneen ku ko fa def day xaw a jafe. day jafe gis nga Sadio Mané. Sadio Mané waajoon na pour dem seeti Messi fekk ji remplacer ko Messi. waaye malheureusement ndekete Messi déglu woon na li nga xamante ne mooy sama reportage. bi mu ko déggee dafa mujjee toog. pour te dire gis nga match yi. yow yaa ngi fàttali Calan bu nekkoon Pikine. Calan waaw. Calan te nekkoon équipe bu naataange. waaw bi mu pare woon pour dem daagu daan. waaw dama nekkoon bul dem même exemple la ak bii. waaye taxul mu dem. waaw loolu moo lay wan ni football. ñun dañuy déglu bu baax a baax. mais jaraaf ñoom seen jour boobu te nekkoon France. waaw seen jour boobu seen jour boobu tënk Ablaye Diop. te mu mënoon na tël. nga xam ne daan na tël 45 minutes ci bal bi te kenn daanu ko woon mën a laal ci loxoom. gis nga boo jógee foofu. waaw Ndar gàmmoon na benn joueur bu mag buñ daan wooyee Jibi Sëy. waaw gis nga bëkk bal teg dana door mu dugg. boo kàndee ci moom la ko gisee woon. déedéet kay. waaw loolu la. ne président bu ñëwee. waaw na nekkoon na sunu antenne yi ñu yor. nañ koy gën di yaatal ndax adduna bi. waaw dañoo toll foo xam ne ñëpp dañ ñuy déglu. déedéet kay ndeysaan. mais si ci ñun la déglu. wér na. bi mu dégloo ci ñun dafa mujjee toogaat. wér na ndax Barça. gis nga bu ñàkkee ku mel ni Messi. waaw pour ñu amaat ku ko remplacer. day xaw a difficile. te gis nga Sadio Mané. wallaay moom mën na toog foofu. waaw mais yow boo jotoon président loo koy wax yow. président bu ma ko jotoon. waaw dama naan ko dama bëgg kii fédération bi. waaw xanaa mu dénk ma ko. mu dénk la fédération football bi. bu football bu Sénégal. ndax ñun yàlla daf ñu may ñoo xamante ni dañu am ci xam-xam football bu baax a baax. waaw loolu laa bëggoon mu defal ma ko. mais Sadio yéen a ngi gisante. bu baax daf may woo. di ma laaj ay conseils. comme Baba Touré nu mu ko daan defee. waaw noonu bi muy nekkee Pikine ne ci banlieue bi. dama ne ko woon yow sa capacité romb na fi. waaye li yàlla def te mu gaañu temps yële passé yal na ko yàlla yërëm. gis nga même Bokandé. Jules François Bokandé. teg dënn mbëkkam boobu mu mbëkkoon. mu duggoon ca ana yooya muy football. mais yow Ablaye da yow mos ngaa football. yow laaj na Baye laaj na Golbert. laaj na Golbert Papa Malal Junior. ndeysaan man ma dàqoon na football ci àdduna. ndeysaan waaye xam nga jamonoy Pelé. jamono yooyu bëggoon naa cee buuxanteeg moom waaye xam nga li yàlla di def kenn mënu ci dara. gis nga Pelé. daf ma daan woo. waaw bu ma mësaan a woo ma ne ko Pelé ni nga duutee kii nu mu tuddati Bourchada ni nga ko duutee boobu baaxul. waaw ñoom yaa ngi fàttali ñoom Tofting. waaw. te nekkoon Allemagne te nel bu rëy ba. bu baax kay. waaw Tofting. waaw moom nekkoon na koo xamante ni. bu ma saana mbëkk. daan na mbëkk mu daw ay 5 kilomètres. déedéet kay. waaw Tofting. moom Tofting. waaw Tofting waaw. xanaa boobu yow it fekk na waaw Danemark la nekkoon Danemark maa ngi koy fàttaliku. ndeysaan. waaw. nekkoon na ko bu ma sànni mbëkk bopp bi ni muy rëy noonu. ndeysaan Jaw dafa mel ni bopp bi dañ ko encastré ak fer. ndeysaan waaw loolu moo tax bu daan buuxanteeg El Hadj Diouf. seen tànk yi mos nañoo daje. waaw ba tànk yi mos na daje. day def ay étincelle. waaw noonu la daal. ndeysaan crampon yi ñooy xoosante. déedéet kan ñaari yeel yi. yeel yi. ndax kenn ku ci nekk dafa mel ni yeelu fer nga yoroon. waaw loolu la woon. Ablaye. waaw. sa temps jeex na votre correspondant de peut-être pour le moment ba après ultérieurement. jërëjëf bu président ñëwee waxal ma ko. waaw ku penaa la. ok jërëjëf.